ñu bëgg borom kër fas leen ñu bëgg a tukki fas leen dama mas a conférence ya dañu ñaanal xale yi sëyagul ndax ñu sëy benn maire ni ma doom tee nga di ñëpp rek am na mag ñu bëgg takkoo ne rek ñu bëgg borom kër te bàyyi xale yeeg mag ñi ñëpp nit yi ñu bëgg Seydi Djamil هناك إلى نحو الدكار أبو السفار borom daara ji mooy woy Seydi Djamil mu ni Seydi Djamil فاكر بهذا الشيء فهو الخليفة فالدهر القدم الصعبة فإذا وعرفا وصف Seydi Djamil ملكي له رتب تزداد مثل عصورنا فتسمو كما تعلو على ما في الأعرضة وصف Seydi Djamil ملكي موي موي بسيط خفيف موي كامل متدارك طويل الأيادي بل مدين وقد دفع قيم الشريعة على الاستاي وافر منحة كثير العطايا للبرايا تأتفا فما رمل الأبيات تفني بمديه فمد التسند لتقعار بك ارتفع كنا تصد بأيديكم عليه فإنه Seydi Djamil إمام يتم ركن بسلك يقتمو Seydi Djamil maanaam ku ne na dugal aju ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour du ndox mi la ci bool bala ko fekk na ku ne yëg ci xolam ku mu mere woon rek na ko baal te yàlla tax na ko baal dëgg ci xolam fii may wax yëg ni diw mere naa ko waaye baal naa ko te baal googu boo xëyee nga dund ko nga fas nag li nga bëgg ba ba ñuy déjawaat nga fas li nga bëgg ba ba ñuy déjawaat loo téye si ñagg-ñagg ci sa xol dindil waaye daa ñëw ci sëñ Babacar mu ñaanal ko mu dem dimanche dellu si mu ni ko si yëf yi fajoogul de mu dellu si waat sëñ Babacar ñaanal ko mu dem beneen dimanche ba mu ñëw ni ko si ba tey réglé gul mu ni ko du ci man ci yow man duma ñaan lu yàlla na defaral sa xol nga dem ba dellu si mu defar xolam dem bal ba tàkk nokku na laabal sa xol ñu jàng fatiha jàng salatul fatiha jàng ayatal kursi yu lixlaas falaq ak naas ñu dolli ko ci tëjee ko salatul fatiha ñii ma àndal ku ma joxoon nga gàmm may sa mii kese alaaji Moori mii bàyyi njoogu mii ku ma ci joxoon nga dem waaye cër bi tey yàlla dogal mu seen Mansour ma ne ko doxal la waaye ku ne fasal li nga bëgg ba ren di déwén dan la yàlla fekk aajo yëpp ma ñaan ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dugal ci li mu ci dugal ñu dem ñu bëgg borom kër fas leen ñu bëgg a tukki fas leen dama mas a conférence ya dañu ñaanal xale yi sëyagul ndax ñu sëy benn maire ni ma doom tee nga di ñëpp rek am na mag ñu bëgg takkoo ne rek ñu bëgg borom kër te bàyyi xale yeeg mag ñi moo tax ma ni ñu bëgg rek ne ñëpp fas ñu bëgg a tukkeeg maçon yi seen tureel yi tooy xepp bañ a tee wow tooy xepp kenn ku ne métier ma nga yor ñu rang la ca ba nga tàyyi bay séddale ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour na ñëpp fas أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا حي يا قيوم وعنت الوجوه للحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلقه والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره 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 ومقدار العظيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام فيها سلام فيها سلام فيها سلام فيها سلام فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير. يلا يلا فتاة mu ñëwee fa benn jigéen ci kër billahi wallahi su ma seede ngi nii su ma soxla ma teew su ma yaay ma ngi nii toog Asma bintu Abi Bakar laa ko tuddee ma jox mu ñëwee fa benn jigéen ja fexe ba am signature mu signature mu këy pour ay seede nit ñi ñoo seede alaaji ñëw ñii ñoo ma seede jaay na ma kër gi ci 200 millions ñu signé mu xam fukki la fay ko mu ne ko kay fay mu ne ko jaay nga ma sa kër mu ne ko ni dana jaay kër gi yëgula ko mu ne ko yaa ma ko jaay kayit gaa ngi nii seede yaa ngi nii signature ngi nii fekk ni moo kër la signature ma dem bu wax ko sëñ Mansour mu ne ma ndax xam nga ñi xam ne atte bi ma ne ko jël mu ne ma ko lu sa tëdd billahi wallahi jaw leen sama xand ak boobu mu ne ko xam ne atte bi mu ne diw mu jël téléphone bi ne ko diw yaa xatte ala ñamu kër billahi boo fekkee yóbboo fa ay wisi ëllëg sa faati da ko ñàkk dégg la su doon fa abada mu ne ko baax naa ko suuf ban demee ba ci suuf oto wisi la xebal balaa sa ba lépp ñu saan ko ci man doon ngeen def kenn ko man soo rey man ma ne waaw aji nga ma kër ñi doo aji ma du wala aji ma mu ne ma yaa teg aji de aji naa ma kër xam naa oto de te moo ba xëy la ko mais ma ne ko ma dem ni seen jël ne ko doo ngeen mañ mbooloo bi ndax doo ngeen ma ijaaba mu ne ma suma bàyyi ijaaba la la jox koo ñaareel mu nangu loo bind mu nangu billahi ya ñu ginde ma ñun bañu tiiti ya nu wallo. V Universel Vision.